asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokku adduna bi waaye mbokku Sénégal mbokku Louga ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaare fu ngeen mën a nekk di leen ñaanal yàlla tabaraka wa taala tey jii nag waa Louga yëpp a woote waaye jullitu Louga yëpp a woote di woo jullitu Sénégal yëpp di woo jullitu adduna yëpp ci bis boo xam ne bis bu am solo la bis boo xam ne mooy bisu Falastin al abiya bis bu nga xam ne mooy bisu Ghazda Ramzul Izza jullitu adduna bi yëpp ak jullitu Louga yëpp ñoo fas yéene woote dimanche incha allah fële ca kër Mouhamed ñan ñooy woote incha allah seen mbokk Manta Diop danañu ci ñëw lu tax ñuy woote ñu wax leen ne yàlla tabaraka wa taala dafa dogal suñu mbokk yu baax yu nekk fële ca Palestine daanaka gën ci àdduna bi yàlla dogal ay yonent yu bare bari juddoo fa waaye yàlla dogal muy place boo xam ne mooy ñaareelu kaaba di place yi nga xam ne ñoo gën ci àdduna yàlla dogal yées ci àdduna fekk suñ mbokk yi nekk foofu di leen sotti ay bal guddeeg bëccëg di leen fitnal guddeeg bëccëg di leen sonal guddeeg bëccëg ba am ci ñoo xamante ne sax yàlla dogal na duñ mën a dem duñ mën a am courant duñ mën a am ndox duñ mën a dem hôpital am ci ñoo xamante ne sax yamuñu ci rey leen ak tëj leen waaye ñu nga leen di génne hôpital ya loolu nag bi mu xewee jullitu Louga nag bëgg a ànd nag bëgg a booloo nag bëgg a dem ca kër Mouhamed nga xam ne borom kër ga la taxoon mu wut ko mooy lislaam la taxoon mu wut ko mooy daje ngir jullit ñi mën a daje ngir am lu ñu fas comme jullit ñi nag nun jullit nag xañ nañ ñu ak ànd xañ nañ ñu Moyen-Orient xañ nañ ñu loo xamante ne dañ ko war a bokk nun ñëpp te mooy ak ànd jullitu Louga nag am ci participation bu mag boo xamante ne bii gannaaw bi nga xamante ne xañ nañ ñu yooyu yëpp fab ab dëkkub yahud samp ko ci biir alamul islam yi ngir di ñu fitnaal su ko defee loolu tax na dimanche fukki fan yàlla subhanahu wa taala dogal ñu war a daje ci kër Mouhamed ñaanal mbokk julliti Palestine ñaanal mbokk jullitu Gaza ñaanal jullitu àdduna bi yëpp waaye taxaw fa fàttali jullit ñi fàttali dëkkandoo yi nan lañ war a dimbalee seeni bokk su ko defee kon du ma guddal damay jox rek seen mbokk imam Manta Diop mu wax leen ñan ñoo organiser mbir mi nga xam ni ci la ñu jëm incha allah. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki ñu ngi leen di nuyu mbokk yi di rawatina waa Louga comme ni ko al imam Cheikh Fall waxe noonu lañ koy waxee maanaam bis la boo xamante ni dimanche la ñuy daje incha allah ci kër Mouhamed fi jàkkaarloog pale Alaaji Jili Mbay ngir ñaanal suñu mbokk palestiniens yooyu nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe ak ay xat-xat nga xam ni seeni noon ñoo leen tiim di leen sëpp di leen def loo xamante ni maanaam jaaduwul léegi nag xam ngeen ni man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minhum moo tax nu yittewoo seen mbir fas yéene ja taxaw nu woote nag ci daje boobu ngir jàng fa alxuraan defal leen ay ñaan woote bi nag ñi ngi woo ñii ñu bëgg a lim fii mooy mbooloo mi ñoo ko organisé ñoo koy wootee ci njiital ñu commencé ci rabitatul madarisul quraniya ci Louga nga xam ne ci njiital sëriñ Jaga Mbay mu jiite région bi ak sëriñ Ibrahima Dara mi nga xam moo jiite département bi ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo bokk ci rabita bi ñu ngi leen di woo ci bis boobu di ci teg jamaatu Ibadur Rahman ci njiital al oustaz Ahmad Lo moom it ñi ngi leen di woo ak ñi ma àndal ñëpp ci bis boobu ak daairatu Majma'un Nurayni bi nga xam ne sëñ Mbàkke Mbooj moo ko jiite fii ci Louga moom it ñi ngi koy woo ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal daaira bi yëpp ñu ñëw ci bis boobee ñi ngi ci woo itam rabitatul aimma bi nga xam ne Mouhamad Lo ci kër sëñ Louga moo ko jiite moom it ñi ngi koy woo ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ci association boobu ci rabita boobu di woo itam jamiatul xayriya al islamiyya bi nga xam ne al oustaz Makhtar Fall moo ko jiite moom it ñi ngi koy woo ak ñi mu àndal ñëpp ci bis boobu ñoo ngi woo itam daairatul xaadiriya bi nekk Louga yëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu di ci woo itam daairatul mustarshidina wal murshidaat ci njiital oustaz Mbay Mbeen Diop ak ñi mu àndal ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu ak association bi ñuy wax CAPEC maanaam jàngalekatu école privée arabe yi ñu ngi leen ci njiital Sëriñ Badra Ndiaye moom it ñu ngi koy woo ak mboolem ñi mu bokkal association boobu di ci woo waa Kardil ci njiital sëñ Sayer Bey moom it ñu ngi koy woo ci bis boobu
ni ci woo itam daaru istiqaama ci njiital Mouhamad Mbaalo Fall fii ci Louga nga xam ne moo leen fi teewal ñu ngi koy woo ci bis boobu ak mboolem ñi mu àndal ñu bokkal ci jamiya boobu. ñu ngi ci woo itam mboolem ñi nga xam ne mooy association Jamra te oustaz Ibrahim Ka jiite ko fii ci Louga moom it ñu ngi koy woo ak ñi mu àndal ci Jamra bi yëpp. di ci woo itam waa Manaarul Huda ci njiital oustaz Dame Fall ak mboolem waa école bi yëpp ak ñi bokkal école bi yëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu. di ci woo itam jamiyatul aimma wal ulama ci njiital imam Saliou Dem fii ci Louga ak mboolem imam yi nekk ci Louga yëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu bis la boo xam ne bisu ñaan la ngir sunu ak jàppale sunu mbokki Palestine yi nga xam ne ñu ngi nekk ci ay jafe ak xat-xat yàlla ci yàlla eggal ak jàmm te lépp lu fa ñaan suñu borom nangul nu ko. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bu ngeen gisee jataay bi ci teewaayu oustaz Cheikh Fall ak sëriñ Ma Anta Diop muy tekki ni maanaam mbooloo yi nga xamante ni ñoo ŋànk diine ji fii ci Louga ci jamiya al islamiya ak dawaayir yëpp daje nañ waxtaan ñaari yoon tënk boole seen xalaat ak seen taxawaay ngir lan ngir dimbali ak taxaw seen mbokki jullit ya nga xamante ni ñoo nekk fee ca Palestine. loolu nag muy loo xamante ni lu war la dimbali sa mbokki jullit buñ ko tooñee wala ñu tooñ ko ci loolu nag ñu fas yéene koo defee ci ay anam yoo xamante ni ba ca njëkk mooy dajale sëñ daara yi ak seeni donga di fas yéene mobiliser leen bu dimanche le 10 incha allah 9h sëñ daara bu nekk donte day ànd ak fukki donga akub kaamil ñëw fekk ñu foofee ci kër Mouhamad jàkkaarloog pale Baye Jili. bi ci des mboolem ñi nga xamante ni ñooy nekk ci kanamu mbooloo mi ci julli jumaa yi ci jàkka yi ñoom it ñuy sàkku si ñoom maanaam képp koo xamante ni jumaa ja ngay jullee boo ko mënee booy dem nga yóbbaale 20 boo demee jox ko imam ja nga xamante ni moo fa nekk. bu ko defee loolu ñu dajale ko lu mu tuuti suñu mbokk ya nekk sa Palestine xam ni am na seen mbokk yoo xamante ni ñu ngi leen di bàyyi xel di leen taxawu loolee nag moo ñu fi dajale tey ñu di ko woo ci gannaaw bu ñu waxtaan seetee mboolem kilifa diina yëpp ak mboolem ñi nga xamante ni maanaam ñoo ko seq ñëpp maanaam ñu waxtaan si ba juboo si bu ko defee maanaam moo tax ñu ñëw fii incha allah mu war a doon le 10 ci décembre bi ñu nekk fan lañ koy defee kër Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloo pale Baye Jili asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon mbokki jullit yi ñun ñoo déggandoo annonce bi kon defe naa ni ñi ñuy wuy si mooy waa Louga ñi ñuy wuy si mooy waa Njàmbur waaye nag ñi ñuy waxal mooy àdduna bi yépp ñu ngi wax ne Falastinu ji'naaka fil maw'idi Falastinu ji'naaka fil maw'idi Falastinu ya mawtina al anbiya wa ya dawxata al azzi wal kibriya ida nadat al harbu abtalaha wa zulzilat al ardu zilzalaha ajibtu biladi li anni laha. kon nañu ñaanal Palestine nañu ñaanal Gaza Ramzul Izza kañ lañ leen di ñaanal dimanche incha allah 10h ca kër Mouhamed ñoo ngi woo góor di woo jigéen di woo mag di woo ndaw kenn ku nekk na ñaan yàlla subhanahu wa taala bis ba fekk la fa ba nga mën a ñaanal say mbokk su ko defee suñu autorité itam ñoo ngi leen di soññ ci ñu jël position ci suñu mbokk yooyu nga xam ni fi mu ne fitna jë law na ci seen kaw. ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp di sant waa DBT suñu mbokk Abdou Khadir di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala ak képp koo xamante ne jël nga suñu kàddu yóbbu ko ba mu gën a kawe ba mu gën a tasaaroo ci àdduna bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu